tey mu del si gol bi Serigne Cheikh Ndiaye Ngok moom Serigne Cheikh Ndiaye Ngok moom Serigne Mbaye Ndiaye gol bi di ab taawam te gën a laxasay taalibe gis ngeen ko moo gën a nuru taalibe yi ak taalibe te ñëpp aju ci moom yaakaar ko àddina ak alaxira te mu suufeel boppam ba boo gisee da ngay defee ci ñi toppe la bokk te fekk moo jiite ca ña ñi topp ñëpp aju ci waa kër Serigne Mbaye Ndiaye ñi ko dikkal bokk yaa ngi noonu dend ak moom loolu lépp muy wane melokaanu boppam woo xam ne wii moom nii la ko Serigne bi toll ba mu ca sottee gis nga Serigne Amdi Ndiaye mu ngi noonu jàpp ci fas wi boo ko gisee xam nga ni kii bu ñu leen doomi Serigne Mbaye Ndiaye ndax taalibe gi da nga naan taalibe bu ko ñëw di sàkku si barke la ndekete moom dafay bokk ci barke borom di laxasaayu ni ñu fi ut barke mel ni ñoom ñu jàll ci moom kooku Ibra Thiam la Mor Madango dend ak moom ku ñuy wax jabeelu Bakar Ngom ma nga noonu toog cooto ba ci la bokk Serigne Bakar Ngom a ngoog moom itam ci soxna Awa Thiam ca gol bi moom itam ak ñi nga xam ne ñoo fekke woon mbir ma bisub keroog sëñ Laay Ndiaye Ngok moom Serigne Mbaye Ndiaye gol bi moom itam gis nga ko mu laxasaay doo nga yaa ngi ko woon moom itam ñi di ko siyaare ci bis bii nga xam ne Serigne Mouhamed Mbacke ñëw na ko fii ci gol bi moom la ñuy màggal bis ni ki tey kii itam ci ñë fa ñëw na ci borom kër yi Ibra Thiam gis nga ko itam kii Serigne Sang Ndiaye mi noonu takk loolu yi dend ak waa kër sëñ Mor Fa Demba Kane loolu itam def na ay muccaat yoo xam ne seere nañu bis bii bis bu màgg la ndax ñi ko teewe ñëpp waaye l'islam lañu mu ngoog loolu mooy Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Mbaye Ndiaye gol bi loolu itam def na ab sac boo xam ne bi des na xam bis ni ki tey kii ci waa njaar bi di Mor Mada Dia moo takk loolu yi noonu gis ngeen ko ba tey ñu dellu si waat waa kër si Mor Fa Demba Kane ak Serigne Cheikh Ndiaye mu ngi noonu takk loolu di Serigne Sang Ndiaye moo takk loolu yi gàccoo maxtu mi kon nag loolee gis ngeen ko bëgg nañu ndax ñu ngi xool sax di muuñ ngir bëgg ci bis bi ki weeral mbir mépp ngoog di Serigne Mbaye Ndiaye gol bi nag kii nga xam ne kat bu ngaay neexee mexee sax te sunu mexee dara sukk ci Serigne Touba mas na koo tiim sottali ko satalaat ndox ba mu sottiku ci kawam ba mu fend ci kawam foofee bis boobee jàpp na ne lépp lu mu am keroog ci bis boobee la ko am Serigne Touba gërëm ko kon nag loolee yàlla na sax ak waa këram kooku itam ba tey Serigne Mouhamed Mbacke ngoogu jëm si ci kër Serigne Cheikh Ndiaye gol bi ànd ak Serigne Modou Mbenda Fall moom Cheikh Ibrahima Fall del siwaat nañu foofu fii ba tey Daaru Salaam gale la gis Serigne Cakka Seen mu ngi noonu toog sol yu weex yi Serigne Mouhamed Mbacke ngoogu ak sina ba toog moom itam ngeen gis ko ñi mu àndal ñëpp ngi noonu ca yi la firu mën a jël xam ngeen Serigne Ibra Dieng a ngi noonu jàll Serigne Moustapha Njekk Diop mi ngi nii daan ànd ak Serigne Cheikh Amadou Mbacke kon bu ànd ak Serigne Mouhamed Mbacke wàcc na ak sax bokki taalibe yàlla kii itam Modou Ndiaye la mooy président daayira Njaareem ba moom itam atelier lañ ko fekkee ndax yàlla daa dogal mu nekk tailleur di ñaw ñu fekk ko atelier am di ko filmer boole ko ci mbir mi ñam fa nekkal ak exposition yi mu doon ñaw ak xariti taalibe bi yëpp fa nekkal ci wàllum ñaw ñu ngi noonu kii Mamadou Diop la Modou Ndiaye ngi noonu dend ak doomam ak ku ñuy wax Modou Ngom Cheikh Mbacke doomam ngoogu kon nag Modou Ndiaye bu tuddee Serigne Cheikh Mbacke doom wàcc na kooku it Modou Gueye la Modou Gueye ma paate taalibe dooy bàyyi ma paate Gueye di taalibe Serigne Cheikh Amadou Mbacke nu dellu si waat fii nag ca départ ba Daaru Salaam Galle ca ñu wëlbati ko nag jëm Daaru Salaam Galle dëkk la boo xam ne ci sëñ Modou Moussa Mbacke ba tey Serigne Cheikh Mbacke dafa daan dem Serigne Mouhamed Mbacke dem fa gis nga Serigne Mouhamed Mbacke gi noonu ëpp si Serigne Modou Mbène nag mi ngi ci wetam Serigne Cakka Seen a ngoog borom laxasaay gi ci mbubb mu weex moo jiite mbir ma moom Cakka Seen Serigne Moustapha Dem a ngoog Cakka ngoogu del si ne ci fenwu bi del ak Adama Seen di magam ak Serigne Moussa Njekk Kayet Serigne Moustapha Diop ak sa Yeddaali Guèye Ibra Diaw ñoom ñëpp a ngi noonu gis ngeen mbooloo mi ak jàng yi ñu taxaw ngir rafetal bis boobu di ko màggale Serigne Mouhamed Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Moussa Mbacke moom Khadim Rassoul loolu bis la boo xam ne bii des koy fàttaliku ak di ko rafetlu at mu nekk gendarme yi ñëwoon ci mbir ma sax ñu ngi noonu ñu jëlaale leen ci lépp ci màggal mi gis nga Serigne Modou Mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall mu ngi noonu laxasaay du déglu ndigalu Serigne Mouhamed Mbacke ànd ca ziyaare baa ngoog ca Daaru Salaam Galle waaw mbooloo maa ngoog gis nga kii Serigne Moussa Njekk Diop a ngoog Serigne Moussa Kayel a ngoog bu njaareem yore baatub Serigne Mouhamed Mbacke ci njaareem ak Serigne Modou Dieng reer mu ngi noonu moom itam dëkk Touba kii Serigne Cheikh Xaya la ñu koy wax waaw Serigne Cheikh soxnaa ngi noonu doon nuyoo ak Ibra Dieng Yeddaali Guèye
Moustapha Guèye waa Njaareem yaa ngoog ñoom ñëpp di ñëw ci bis bi ngir di màggal bis bi Serigne Mohamed Mbacke ñëwee Daaru Salaam Gàlle ak sa gis ngeen mbooloo mi ziyaare bi ran di nuyoo sëñ Lamp Fall ngoog sëñ Cheikh Xawas Amara ngoog sëriñ Ibra Jenga nga noonu ak sa nu dellu siwaat fii ba tey ci wàllu gol bi la ngeen xam ne film bi na ngeen nu baal yaakaar bopp gi mu waral mu def di jëlaat di dellu siwaat waaye ba tey fi mu ne noonu noo ngi ci gol bi ba tey yéen nga ñëy ziyaare Serigne Mohamed Mbacke ci kër Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Baye Ndiaye gol bi ak sa ñoo ñëpp ci taali bi dajaloo ci genn wet di ziyaare kii Cheikh Thiam lañ ci wax mu dëkk gol bi waa gol bi yaa ngoog war nañ ci ko Serigne Mor Mbaye Diop moo sol yu weex yi mi ngi noonu taxaw moom itam ñëpp ci waa gol bi lañu waaw ñi ñëpp di ziyaare si bokki dëkkandoo kii ngarukat la soxna sëñ Saliou Diop moo nekk noonu ree ak sa ñi ñëpp ñëw nañ ci bis boobu di waa kër gi sëñ Fallou Seygo ak sëñ Modou Lo mi dawal Serigne Cheikh Mbacke sëñ Mohamed Mbacke benn la sax bu ma ne Serigne Cheikh Mbacke ni sëñ Mohamed Mbacke benn la sëñ Modou Dieng reer a ngoog den sëñ Mor Mada ki yore la bi ba tey